xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Abdou Karim Gueye di akub activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne démb ci manifestation bi ñu daan amal ngir ñu daal di criminaliser góor jigéen ci réewu Sénégal lu fa Abdoul Mbow teewee woon ak lu premier ministre bii di Ousmane Sonko di daan teewee seen manifestation yi ñu daan amal ne li ni mel la daal di yemale kiif-kiif ne l'essentiel moom mooy que ne nañ daal di criminaliser góor jigéen rek bu ko defee moom yoonam nekkul ci ku teew wala ku teewul seen ndaje loolee. kàddu yooyu nag kookee di Abdou Karim Gueye daal di yëkkati képp ku ci amal akub njàngat di nga gis que ne kookee di Abdou Karim Gueye en réalité moom day jaawale lu mu war a xeex lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne Abdou Karim Gueye daa tenir responsable régime bu bees bi daal di wax que ne ñooñee ñoom ñoo bañ a daal di criminaliser góor jigéen ci réewu Sénégal te musta dégg benn autorité bu bokk ci parti bi di Pastef bu daal di taxaw daal di wax que ne criminalisation góor jigéen duñ ko amal ci réewu Sénégal. te ba tey kii di El Malick Ndiaye projet yu muy entreprendre jëmale ko ci criminalisation góor jigéen projet la yu concret ndax dalal na waa ànd sàmm jikko yi dalal na waa Jamra te bañuy àddu jëmale ko ci li ni mel la woon. donc lu leer ba am moom mooy que ne régime bu bees bi mosuñoo taxaw fenn ne duñ daal di amal criminalisation jëm ci góor jigéen donc Abdou Karim Gueye combat bi muy mëne mënoon naa daal di ñàkk ndax mënoon naa xaar aku patience jëmale ko ci li ni mel ba ñooñee daal di génn seen position. waaye tamit Abdou Karim Gueye kàddu mu yëkkati daal di wax que ne président su Abdoul Mbow mi nga xam ne nekk na fi parlementaire akub député lu tolloog 12 ans ci régime président Macky Sall te di daan bañ carrément que ne du criminaliser góor jigéen bu bëggee jël présence su Abdoul Mbow daal di koy tëkkaleeg présence su premier ministre bii di Ousmane Sonko ci akub manifestation buy wax ci criminalisation góor jigéen da ngay gis que ne kookee dafa ñàkk a wekk ñëpp rek waaye lu leer ba am moom mooy que ne ñaari présidence yooyu mënuñoo daal di bokk ndax ke ancien parlementaire la bu amoon possibilité daal di dugal projet de loi boobee daal di koy bañ. or que président Ousmane Sonko ak waa parti bii di Pastef ba gannaaw suba mosuñoo daal di wax que ne dañoo jug ci projet wu criminaliser góor jigéen ci réewu Sénégal donc kookee di Abdou Karim Gueye lu ko war moom mooy mu daal di am akub patience ndax lu leer ba am moom mooy que ne gënte yàkkamti kenn ci réewu Sénégal ngir ñu daal di criminaliser góor jigéen waaye nag loo gis daa am àpp ak heure bi nga xam ne moom lañ ko war a amalee te lu leer ba am moom mooy que ne nouvelle autorité yi juguñ ci projet wu daal di criminaliser góor jigéen ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.